asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di xool naka ngeen def ñun la seen mbokk Malick Fofana ñoo ñëwaat daje ak yéen ci jotaay wi nga xam ne moo di jotaayu waxtaan ñu nekk ci bunt boo xam ne ñu ngi ko tuddee taxaw seetlu bunt bii taxaw seetlu ngeen gis ne ñu ngi ci ànd ak Jotna TV te ngeen gis ne bunt bii nga xam ne ñi ci nekk xam nañ ci yàgg tuuti taxaw seetlu waaye ragal naa ñu xaw cee yàgg tuuti ndaxte yi xew ci penc mi dafa doy waar te bu ñu ñëwee fii di waxtaan ak yéen ci wàllum xam-xam boobu amul lenn lu ko tax a jóg lu dul ñu koy jëfe yenn saa yi nga bëgg a wax ci li xew ci penc mi waaye nga gis ne fooy taxaw sax ngir wax doo ko am ndaxte yëf yi dafa jégg dayoo dafa doy waar te ni yëf yi doy waar noonu la taxawaayu ñenn ñi doy waar ci loolu yenn saa yi doo bëgg a wax ndaxte yenn saa yi nga wax say wax njuy la maanaam nga wax ba pare gis ne kat lii ma wax ni méngawul ak li ne sama xol moo gën a metti waaye sama wax ji daf ma njuy yooyu yenn saa yi dina tax nit noppi ne du bëgg a wax yenn saa yi nit ne du bëgg a wax ndaxte li nga bëggoon wax yëpp wax nga ko mu mel ni foofu la ñu toll ba nga xam ne sax booy wax ji xaw a bëri sax am na ñoo xam ne mën nañ la jëppi waaye li xew ci dëkk bi dafa doy waar dafa yéeme kenn xamul sax foo koy nat te bu fekkente ne maanaam ñuy def dara koo xam ne daf lu jubuwul ku mel ni parti Pastef ñuy def dara koo xam ne daf la jubuwul wala ñoo xam ne daf la jubuwul xeex warul tax ñuy xeexee ñu leen neexee ndaxte loolu li muy jur kenn xamu ko xeex bi ñu jël doomu aadama di ko naqaral nga foog ne doomu aadama boobu lañ koy def déedéet kenn defu ko kooku yow lañ koy def ma ca lañ misaal xam nga yàlla ci alxuraan daf ne boo faatee bakkanu nit te teguloo ko ci yoon dafa mel ni àdduna bi yëpp nga faat ndaxte saa soo faatee bakkanu nit yaa ngi wane ne faat nit ndekete ñun ñoo ko réyal waaye yomb na saa soo nit ku nekk ci ay jafe-jafe nga génne ko ci xettali ko alxuraan ne dafa mel ni da nga xettali nit ñëpp ndaxte nit ku am jafe-jafe nga ñëw taxawoo ko yaa ngi wane ne jafe-jafe lu metti nga def ko yomb na nit moo ko disa waaye diisu loolu fi xew beneen misaal bu ma leen mën a jox gis nga xam nga fii nii ci réewu tugal am na loo xam ne yoon dafa ne lii awra la am loo xam ne mu ne du awra bokkul ak diine bés bu ñu gisee nit muy dox ci mbedd mi wuñu awraam muy dox ci mbedd mi di ko wane yoon daf lay jàpp am la ay daan yu mu la teg bu ko defee nit ki naan waa man sama li ma wane man naa ko moom lu tax ñu ma ci jàpp ndaxte li nga moom boo ko wonee la sa morom dina bu ngay wane am na loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk am na xeex jarul yenn yi lu mu xeex lu mu metti am na yoo xam ne nañ koy def waaye buñ fexee ba wàcc yenn sart yi rek bu kenn jàpp ne parti bii la ñuy bund xatal man ma toog di xoole déedéet am na foo xam ne fu ñu ko laalee doomu aadama ci boppam lañ laal akam ak yelleefam te bu ñu ko defee rek mooy buñ ca jógee ndegam yoon amatul sart amatul mën na dal ku nekk loolu nañ ci bàyyi xel am na foo xam ne bu ñu fa demee yëf yi dafay ëpp boo seetaanee ku ñu toroxal rek sa bopp ngay seetaan loolu ñun ñëpp nañ ci jóg nañ ci góorgóorlu ndaxte lii fi nekk rek li fi nekk dafa doy waar ba nga xam ne kenn mënu ko natt am na loo xam ne àdduna jaru ko booy xool rek ñuy wax mbirum vaar nit ñi ñëw wax ñu vaar ko andi li mu waxatoon loolu mën na am lu bari lu mu soppi ci penc mi waaye ñun de bu ñu gisee nit ku ñu vaar nga wax dara ay at ci gannaaw nga wax leneen ñu indil la ko man sama gis-gis yàlla dafa def ak xam naa ñu mel ni ñun dañuy gis yowmal xiyaam vaar yi lu tuuti la niñ ko gisee nii foofu de kuñ fa vaar dina doy waar de
te lépp luñ fi lu nit mën rek yàlla moo ko dàq. te itam li nga xam ne itam bëgg naa ko wax mooy tey jii de Afrique dañoo seetlu ne fi ñu nekk mënuñu fa génn. lu tax mënuñu fa génn ndaxte bu fekkente ne yow da nga boo bëggee jël nguur sax baat boobu bëgguma ko wax ndaxte day mel ni nguur mooy boo jëlee kii bi rek boo nekkee ci kaw ndomba tànk bi lu la neex nga def da ngay nguuru boobu sax baat boobu waruñu ko di waxati ndaxte day tax nit ñi foog ne ndomba tànk bu kawee mooy am nguur mooy njoowaan nekkul njoowaan. ku bëgg réew mi dinañ la bund xataal xeex la dóor la sonal la ba nga xam ne yow bu yàlla defee ba nga mucc yow danga naan léegi nag damay noppalu sama coono jeex na te loolu warul nekk. dañu waroon def képp koo xam ne da nga bëgg a jël nguur gi ñu yombal ko tegal ay yoon ay sas mu leer ñu bañ a bund xataal kenn bu nga xam ne boo jàllee xayrun boo jàllul ñu xam ne noonu la. léegi boo ñëwee nga xam ne foofu nag la xeex di tàmbali waaye ñu ngeen di xeex bu tar ngir rek nga ne dama bëgg a jël nguur gi boo ko defee boo yeggee bu sa bopp nooyee da nga naan léegi damay noppalu ndax xeex bi jeex na te xeex bi foofu la commencé. loolu dañ ko war a moytu lu ko may du ñu dem fenn. ñaareelu mooy li ñu seetlu mooy Afrique wala Sénégal képp ku fi bëgg ne da nga bëgg a jubbanti réew mi da nga bëgg a am nombre tànk li gën a kawe dinañu la xeex la ba nga xam ne soo watul ñu jël sa bakkan dañu jël sa bakkan benn yoon wala soo watuwul dinañ la wol ba nga mokk dinañ la dóor ba nga xam ne sa bëgg-bëgg bi nga bëggoon maanaam nekk ci kanam am na ma tax bëgg bopp da nga koy bàyyi maanaam sa bëgg-bëgg la ñuy dindi benn yoon mu jeex. loolu bu fekkente ne nag mucc nga ci ñaar yooyu ba yàlla def nga jël nguur gi dina fekk sonal nañ la pamte nañ la. te ba nga xam ne boo ñëwee sa yaram dootul neex xel ak xalaat ak bëgg-bëgg yu rëy ya nga amoon dootoo ko amati bu ko defee da ngay ñëw rek di ñot-ñotal xam nga loo xam ne lu ñàkk fayda la ndaxte li nga doon gént dañ ko dindi ci yow. loolu bu amul beneen bi mooy am beneen bi mooy sonal nañ la façon xoqtal ba nga xam ne yow boo ñëwee da ngay nekk koo xam ne da ngay ñëg amul lenn loo bëgg lu dul fayantu képp koo xam ne daf la mës a def lu bon nga fayantu ak moom. kon ñeent yooyu rek moo fi nekk. loolu dafa war a dakk àdduna mënul demee noonu. loolu baaxul ci ñi bëgg a jiitu baaxul ci ñi ne ci gannaaw. man damay jaaxle su ma gisee nit toog di xoole gis lii xew mu toog di xoole mel ni dafa am lu muy xaar ndekete boppam lay seetaan. am na benn boroom xam-xam bu ñu woowee Martin Luther King nga xam ne labbe la te da doon xeex bu metti ci États-Unis ci ñu ñuul ñi bañ leen doon xoqtal yi gën a metti. mu ne am na yoo xam ne bu ñëwee faw ñëpp jóg te ku ne ci anam ya nga ko mën na ko def. mu ne if you can't fly run bu ngeen mënul naaw daw leen. if you can't run walk bu ngeen mënul daw dox leen. if you can't walk crawl boo dee mënu leen dox ngeen sëpp seeni oom ak seeni loxo di raam. but by any means keep moving waaye lu mën ci xew na ku ne am lu mu na ku ne yëngu. te ay nit bu ñu àndee bu ñu bëggee li ñuy ànd mu am barke waxuñu rek ñu ànd waaye dañu war a booloo xol yi dafa war a booloo. maam Abdou Aziz da ko doon wax nañu tàppe xol yi dafa war a booloo ndaxte bu fekkente ne xol yi ba booloowul yàlla mi ngi naan ñu nañ ko moytu. yaxsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta naan nañoo ànd de ngeen foog na ñoo ànd waaye seen xol yi nekk fa. yii bu amee nii li dafa baax day gën a dëgëral day tax bu ñu àndee day tax xol yi ànd ba nga xam ne bu ñu demee bu yàlla defee ba ñu jël nguur gi ndaxte yàlla nee na bu dee ngeen a ànd te booloowu leen wala seen xol booloowul lu ngeen yëkkati ma rocc ci barke bi. bu ngeen bëggee liggéey fukk benn ngeen di mën te loolu bu amee maanaam disons yaakaar bu tas la bu rëy boo ndaxte kenn réewul ne jamono ji xale yi am nañ loolu yaakaar ci li mën a xew ëllëg.
fi ñuy jeexalee mooy ñu ngi ci weeru koor gi di ñaan borom bi mu jàppale ñu ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jéem. koor nekkul rek bàyyi lekk ak naan koor raw na loolu jikko yi lay defar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy tuddee leen nettoyeur mooy koo xam ne dafay nettoyer koo xam ne dafay raxas te koor gi lépp loo xam ne def nañ ko fi yàlla nañu yàlla may bu koor gi weesoo ñuy wëyandi di ko def ndaxte loolu moo ko tax a jóg loolu ko tax a jóg li ñu fi doon wax yëpp nag dañ doon yedd suñu bopp rek dañ doon yedd suñu bopp di ko def fii ci seen kanam ndax seenub seede nekk son ci ñun boo amee loo xam ne nit boo amee xam ne dëng na ci ñu ngi ciy jégalu bu amee loo xam ne jub na ci it nañ ko sante borom bi di leen nuyu di leen siyaar ba ñu gisee ba yàlla may ñu tawfeex ak sutura ba ñu gisante beneen yoon asalaamaaleykum